asalaamaaleykum rahmatullah yéen waa àdduna yéen mbokki YouTube xarit yi soppe yi am di jàmm yi ñëwaat nañu ak yéen beneen yoon fii ci seen ëttu xam-xam di ëttu Ramli 3 ak seen mbokk seen xarit Ndongali Babacar Cissé mbokk yi ñu ngi ñëw ak yéen tey ci suñuy thème bi bëgg cee wax ak yéen ci capacité Hilmu Ramli ci dooley Hilmu Ramli lan la Hilmu Ramli mën a dimbalee doomu aadama lan la mën a jëriñ doomu aadama ak ci yenn njëriñ mbokk yi ñuy ñëw ak yow tey ci yenn ci yooyu njëriñ tàmbale ci tey ci exemple rek buñ ñoon tey mbirum sëy ana lan la ci Ramli mën a xamal nit ki ci sëy bi mu war a dugg yépp Hilmu Ramli ci mbirum sëy mbokk mi ñu ngi lay xamal ne man suma la lay wax dama lay wax naan la fi nga tàmbalee bëggante ba fi nga war a takkee ba fi nga war a mujjee ak sëy ba Hilmu Ramli mën na cee wax ak yow niki lan nga ñëw tey di seet dangaa bëgg a takk soxna ki nga bëgg a takk baax na ci yow wala baaxut ci yow Hilmu Ramli mën na la ci wax waaye Hilmu Ramli dina tàmbalee ci yow mi war a takk ndax yow man ngay may soxna wala matuloo may soxna yow mi war a takk ndax pare nga pour yore soxna wala parewuloo pour yore soxna am nga doole yore ko wala amuloo doole yore ko sa taxawaay baax na ngir yore soxna wala sa taxawaay baaxut ngir yor soxna ndax ku mat a may soxna nga wala nekkuloo ku mat a may soxna bu loolu weesoo mu wax la ci soxna ci nga bëgg a takk ndax mën na soxna wala matut soxna ndax pare na pour nekk yaay wala parewul pour nekk yaay ndax jigéen ju baax la wala du jigéen ju baax jigéen joo war a confiance la wala du jigéen joo war a confiance Hilmu Ramli dana la wax ci loolu noonu yëpp waaye Hilmu Ramli dana la wax itam ci ndax sëy bii nii yéen ñaar ànd ngeen wala àndu leen maanaam seeni biddiw ànd na wala seeni melokaana ànd nañ wala seeni melokaana àndul ndax nit ñi bëri na ñoo xam ne ni mën ngay seet ne sëy bi baax na jigéen ji baax na waaye est-ce que baax na pour yow ndax du ne lu baax rek baaxal na la soxna ci baax na ndax baax na pour yow wala dafa baax ngir keneen kon loolu yëpp Hilmu Ramli dala koy xamal waaye gannaaw bu loolu weesoo dina la xamal itam sëy bi ndax dinañ ko takk wala duñ ko takk waaye dina la xam itam sëy bi buñ ko takkee ana commencement sëy bi naka lay doxee ndax day neex wala day naqadi waaye yemut foofu dina la xamal itam sëy bi buñ ko takkee diggante fuñ ko takkee ba bu ndaw si di sëy ci biir kër gi est-ce que maanaam jafe-jafe am na ci diggante bi wala jafe-jafe du am ci diggante bi ndax sëy bi dana tas wala sëy bi du tas ndax sëy bi dana am ay gàllankoor wala du am ay gàllankoor waaye itam dina la xamal soxna si bu ñëwee ci biir kër gi ana naka lay sëy ci biir kër gi ndax day ñëw indi fa jàmm wala day ñëw indi fa musiba wala day ñëw indi fa lan la fay indi day ñëw fekk kër gi nekk ci féewoo ak ŋaayoo mu ñëw indi jàmm joo xam ne ni dina suudewaat ñëpp ci biir kër gi wala day ñëw fekk kër gi nekk ci jàmm mu ñëw tas kër gi ba kër gi yëpp féewaloo wala ndax day ñëw fekk ne sëy bii kat day ñëw fekk ne kër gii kat ñu ngi dépensé woo ci 1000 francs mu indi fa xéwal goo xam ne nii kër gi dinañ dem ba dépensé woo 10 000 francs te duñ ko yëg wala boog day ñëw fekk kër gi di dépensé woo 15 000 francs mu ñëw indi fi loo xam ne nii kër gi dinañ dem ba 100 francs buñ dépensé woo duñu ko am loolu noonu yëpp Hilmu Ramli dina ko wax dina la wax itam ana sëy bi naka ngay mujjeek moom ëllëg ndax yow da nga dem ba sul ndaw si wala boog ndaw si dina dem ba sul la wala boog sëy bi dina tas si diggante bi wala sëy bi ana naka lay mujjee day continuer day gën a dugg ci biir sëy bi moom ndaw si wala boog day mujjee ci li ñuy wax jikkoy xorondong roñ dem roñ ñëw waaye itam dana la xamal itam sëy bi ndax doom dina ci am wala doom du ci am waaye itam dana la xamal maanaam doom yooyu ana naka lay demee ndax doom yoo xam ne nii la war nga leen di préparer laata ñuy ñëw wala boog dina nekk doom yoo xam ne nii loolu yëpp mën na la see bañ a fekk kon mbokk mi Hilmu Ramli lim mën a indi ci doomu aadama bëri na jamono yi nag bëri na ñoo xam boo demee ci sëy dañ lay wax naan la sëy bi baax na waaye baax na kan la baaxal yow la baaxal wala ci sëy bi la baax ndax Hilmu Ramli dalay xamal ba ki nga bëgg a takk ndax est-ce que boo ko takkee yow yaa koy xilif wala ndax moom mooy ki lay xilif loolu noonu yëpp bokk na kon ci biirub sëy nga war ko seet war ko xam laataa ngay dugg ci sëy boobu noonu waaye Hilmu Ramli yemul rek ci mbir moomu ba ci mbirum kër boo bëggee jënd kër
fi ngay dekk fi nga bëggee jënd kër gi war nga koy jënd wala waruloo koy jënd kër gi boo ko jëndee ba pare di nga ko tabax wala doo ko tabax kër gi boo ko jëndee di nga ko tabax dëkk ci wala da nga ko jënd tabax ko waaye doo ci dëkk moo xam àll la moo xam dëkk la moo xam magasin la lu mëntu doon Elmu Ramli bàyyiwut ci dara kon mbokk mi boo déggee ñu ne Elmu Ramli ku ne ko soxla Elmu Ramli itam mën na dimbale ku ne mooy loolu bàyyiwut sëy ba ci yow muy homme de loi soo bëggee xam naka ngay dundee ci sa liggéey wala boog bëgg nga xam naka ngay maanaam dundee ci atte yi nga war a atte moo xam homme de loi bi la moo xam juge bi la moo xam avocat bi la moo xam ku mëntu doon Elmu Ramli bàyyiwul dara ba ci président de la république li ko Elmu Ramli mën a dimbalee bëri na ndax Elmu Ramli day xamale président bu baax ak bu bon Elmu Ramli da lay xamal président bi bu jëlee réew mi est-ce que réew mi dina nekk ci jàmm wala réew mi ci musiba la ñu ne da lay xamal ba wax la président bi naka lay jógee ci réew mi moo fi jógal boppam wala bokk ay carte moo ko fi jógee wala day daw génn réew mi wala dañ koy coup d'état wala dañ koy faat ak nu mëntu demee Elmu Ramli da la koy wax ba mu jeex takk ba ci yow chef de village bi ba ci yow chef de entreprise bi moo xam kum ci mëntu doon ba ci yow sapeur pompier bi ba ci yow docteur bi ba ci yow baykat bi ba ci yow nappkat bi ba ci yow kii def bitik ba ci yow kii def taxi ba ci kii liggéey ci banque bi ak kum ci mëntu doon Elmu Ramli am na yoon bu mu la dencal boo xam ne nii njëriñ la boo xam ne nii boo ko xamee topp ko dana doon sëkk njëriñ kon Elmu Ramli suñ ne bàyyiwul dara lépp loo xam ne nii doomu aadama mën na ko jëf fii ci kaw suuf rek Elmu Ramli bàyyiwut ci dara moo xam nag itam ak lépp loo xam ne nii def na ko fii itam moo xam lu teew la mbaa lu weesu la wala lu war a ñëw lum ci mënta doon Elmu Ramli da lay wax ndax moom day wax ci passé day wax ci présent day wax ci futur ci lépp lay wax Elmu Ramli bàyyiwut dara kon yow mi jaaykat bi wala yow mi nekk ci tool yi ba ci yow mi tool yi nga bëgg a xam sa tool baax na baaxut nawet bi nga bëgg a def baax na wala baaxut prévision de temps bi ñuy wax nii maanaam affaire météo yooyu noonu yëpp Ramli da koy def boo ñëwee fii ñun dañuy def météo dañ lay wax taw bi nu muy ñëwee kañ lay ñëw ndox mi dina bëri ndox mi du bëri taw bi dina yàq wala du yàq nawet dina am wala nawet du am dëkk bi dina am inondation wala dëkk bi du am ay inondation yooyu noonu yëpp boo ñëwee ci Elmu Ramli da la koy jàngal ba ci localisé yi ngay def localisé yi policiers yi di def nii homme de loi yi di def Elmu Ramli moo leen ko jàngal boo ñëwee fii ñun dañ lay jàngal ana naka la ñuy localiser nit pour mën a xam fan la toll koy seet wala ku lay daw wala ku lay nëbbatu nga bëgg a xam fan la toll Elmu Ramli da la koy jàngal kon mbokk yi Elmu Ramli bàyyiwut président bàyyiwut ministre bàyyiwut juge bàyyiwut avocat bàyyiwut maanaam ki nekk ci banque bi bàyyiwut ka nekk ci tool ya bàyyiwut ka nekk ci géej gi bàyyiwut kenn ku jàpp ne Elmu Ramli amalul la njëriñ rek Elmu Ramli dencal na la njëriñ loo xam ne nii nit mënu koo xalaat kon mbokk mi ñu ngi lay xamal ne Elmu Ramli bii ñu yore ak bii ñu lay wax naan la nga dem jàngi ko li ci nekk ci njëriñ lépp mënuñ la ko génneel fii déedéet mënuñ la ko génneel fii moo tax dañ lay wax yenn ci ay mbir yooyu noonu pour nga mën ko xam moo tax itam yi ñuy jàngale ci YouTube bi nekkul ne mën nañ lay jox secret yëpp boo ko bëggee da ngay dugg ci WhatsApp bi ci ngay mën a xamee secret yi ñu lay wax ana naka ngay def ba mën koy jàng A ba Z waaye nag ci YouTube bi yi ñu lay jox itam mu di ay leçon yoo xam ne ni itam yu wér nañu waaye leçon yi gën a wér ëpp doole gën a diis yooye mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi ci suuf di jàng yooye ñoom ñooy yor leçon yooyu waaye nag teewut yow mi ñuy topp ci YouTube bi leçon yi ñu lay jox yu wér la yu am njëriñ la yoo xam ne nii boo ci sukkandikoo itam mën nga ci lijjanti say jafe-jafe yëpp kon mbokk mi lii lañ leen ñëwoon noonu tey andiloon tey ci seen Elmu Ramli 3 di lan mooy doole Elmu Ramli lan la mën a dimbale nit ci loo xalaat rek kan la mën a dimbale n'importe quel képp koo xam ne nii rek yow soobu nga ci Elmu Ramli rek Elmu Ramli mën na lay dimbale ku mëntu doon ci kaw suuf rek liggéey boo yaakaar ne ni yaa ngi koy liggéey ci kaw suuf si nii rek Elmu Ramli
mën na la ci dimbale ak corps boo mënta doon nag sapeur pompier nga lu mënta doon affaire sapeur pompier yi sax bu ñëwoon fii tey ci Elmou Ramdy maanaam Elmou Ramdy da leen di def super sapeur pompier Elmou Ramdy mbokk yi dañ leen di xamal ne nekkul koo xam ne ni da ngay ñëw def ko pour dem defi sëriñ déedéet Elmou Ramdy maanaam da lay def sëriñ pour nga dem yow pour mën a liggéey ci sëriñ fii ci groupe bu Ëtt Ramly boo ñëwee ci groupe bu Ëtt Ramly bi dañ lay def sëriñ pour nga dem di nekki pour dañuy def ci yow xam-xam buy tax nga mën a nekk sëriñ waaye ñoom daanaka nekkuñu sëriñ lii ñuy def mu di ubbi seeni groupe di la woo pour nga ñëw jàng ñu xamal la nga jàng xam li ngay utiliser moom lañ gën a respecté sax que nga ñoom jóg dem defi sëriñ ndax Elmou Ramly da lay defal sëriñ ba ci tey sëriñ bi ngay toppoo xam ndax sëriñ la wala du sëriñ ci li mu lay defal wala boog docteur bi ngay topp ndax mën na docteur wala mënul docteur boo ñëwee fii ci Elmou Ramdy da la koy faram-fàcceel da lay xamal ne la docteur la ku baax la mën nga koy topp da nga ci gis sa njëriñ wala mu ne la xamul dara bàyyi ko nga dem sa yoon nga dem seeti keneen ba ci sëriñ bi ngay topp mu lay faj ndax sëriñ la wala matul sëriñ Elmou Ramdy da la koy leeralal ba xamal la ne xamul dara bàyyi ko fa nga dem toppi docteur wala bàyyi ko fa nga dem seeti beneen sëriñ kon Elmou Ramdy da lay xamal ki nekk sëriñ ak ki nekkul sëriñ ki nekk docteur ak ki nekkul docteur nit ku baax ak nit ku bon nit ki nga war a topp ki nga war a topp moo xam président la moo xam ministre la moo xam ba ci kii jël sax garde corps ngay jël garde corps pour maanaam moo xam président la wala moo xam ci kër la wala ngay jël mbindaan Elmou Ramdy lu mu ci mëntu doon dalay faram fàccal ba mu leer naññi wax la kooka ban melokaana la yore est-ce que war ngay jëflanteeg moom wala waruloo jëflanteeg moom Elmou Ramdy lépp la lay xamal ba ci yow miy def gàmmo yow miy def leneen préparer gàmmo préparer ay xew préparer ay événement li nga war a def ndax war nga koy def wala waruloo koy def war nga ci dugg wala waruloo ci dugg da nga war a xaaraat wala waruloo xaaraat soxla na ay ñaan soxla na ay sarax lu mu ci mëntu doon Elmou Ramdy da lay séparer lépp benn par benn ba lépp leer kon mbokk mi Elmou Ramdy maanaam capacité am weesu na fépp fu ko nit yaakaar rek weesu na ko ndax koo fi yaakaar garaatam rek boo ñëwee ci Elmou Ramdy da lay xamal ne la nga yaakaar ci moom mu ngi ci moom wala boog la nga yaakaar ci moom nekkul ci moom kon lii mooy Elmou Ramdy capacité Elmou Ramdy ku ne la mën a dimbale bàyyiwul kenn corps boo mëntu yaakaar militaire rek gendarmerie rek colonel commissaire lieutenant loo ci mën a doon rek boo ñëwee Ramdy da lay def super boo dee policier mu def la super police nga doon carabinieri mu def la super nga doon président mu def la super nga doon sapeur pompier mu def la super nga doon sëriñ mu def la super nga doon docteur mu def la super lii mooy Elmou Ramdy kon mbokk yi ñu ngi yemale foofu vidéo bi ba fileeki beneen jamono ñu ñëwaat ak yéen ci beneen darsu ci biit Elmou Ramdy bi commencé leen nag détaillé leen ci Ramdy yi yoon yi nii ak yoon yi dugg ak yéen ci biir waaye balaa loolu ñu ñëw ak yéen ci beneen vidéo boo xam ne nii ñu ngi ko war a def mu di tradition italien kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak wér mucc ak muccle barke ak barkele raw ak rawle ci barke alquranu karim ba beneen yoon